présent dem contentement bu baax a baax di leen jaajëfal ñëpp waaw di leen dokkal ci weeru gàmmu gi di leen dokkal ci bisu gàmmu gi bi ñu jógee dañoo demoon gàmmu nag macha allah alhamdulilah demoon gàmmu ji Tiwaawan waaye ñaanal nañ ñëpp di ñaan fépp fu waaye gàmmoo rek yàlla nañ yàlla nangul def ko ci sotti ko Sénégal sotti ko ci réewu jullit yëpp bi jaayante bi sallallahu alayhi wa sallam waaw taxaw seetlu bi rek gis nañ discours yi waaw comme xalifa général li ñu wax rek ñi nga xam ne xalifa général li ñu wax ak ñi nga xam seeni rakk lañ moo xam bu Tiwaawan moo ne xam bu nekk Kaolack moo xam bu nekk génne na kaddu ak ay sëñ Moustapha Sy Moussa Sy Diine mais kaddu yëpp dañ koy jàngat ñu jël ko jariñoo ko bu nekkee loo xam ne luy digle lu baax la bu fekkee ñu ngi ci woon gën a góorgóorlu bu fekkee néew ñu fexe saa nekk di ñaan réew mi jàmm am fi bu baax a baax ndax am nañ mbégte malgré que Tiwaawan biñ toogee 2 ans gàmmuñu ren biñ gàmmoo gis nañ ni taalibe yi kontaan nañ di ñaan loolu taxoon gàmmuñu woon yàlla na fi jóge di ñaanal xalifa généraux yëpp nag di ñaanal suñu sénégalais boobu nga xam ne moo jël concours alxuraan bi Sénégal amati na ndam rek loolu alhamdulilah dañ koy sant yàlla bu baax a baax kon loolu day firnde ni Sénégal réewu jullit la rek réewu musulman la am nañ kontaante nag am nañ kontaante bu baax den yàlla jaajëfal dañoo xaw a fatigué di wax ngeen gën di wéy di abonné rek di ak yombalal liggéey bi